وعطرنا دريها المصطفى كرما درا بعرف شسي منك يا الله وصلينا بتسليم عليه به وروه بريحان يا الله ما وخلا لو تشسان الكعبة لا تخو mawlil waxul ko da ko gàttal fa yàlla way wuute yaa ngay werante kay riwaaya di wax ku jëkk liggéey ca baytillaahi yàlla nanañ malaaka yi ñoo xëy fondement ko bu wér gannaaw ga dama ñëw dërum ba yàlla gannaaw ga maam sun Ibrahima ñëw taxawal kenam ya mook doom ja Ismaxiila yàlla wax nañ ne maam sunu Ibrahima lam tabaxoon juróom ñenante xasal guddaay ba yàlla gannaaw ga buur ba arab buñ naa maali xatan moo ñëw tabax koñ ya wër def jàkka yàlla gannaaw ga géer ak Bani Jurhum ñoo ko tabax yokkaat ko bam yaatu wóoral koñ ya yàlla gannaaw ga maami rasuulillaahi moo di Xusey moo ñëw tabax bala fon def xubba yàlla gannaaw ga giira Xuraysin yokku nañ ko ca kaw juróom ñenante xasali tuul yàlla gannaaw ga lañ wax ne Abdullaahi moo ko tabax ibnu Zubayri bi iznillaahi yàlla rasal na buntu ya fettaat buntu yokku ca kaw juróom ñenente xasal bam guddu yàlla ten boole nit ak juróom ñaar lañ taba ba fi tey yaay xasam mooy guddaayam néeg ba yàlla xalifa buñ na Xajaaj moo mabula tabaxoon toy ay kanoom raylu Abdullaahi yàlla gannaaw bu gàddaay ba laqee junne te ca lu man fanweer ak juróom ñaar woor na yàlla la del mabbat ngir am yool ci weeru rajab mbaa ci barax la alal marwi yàlla waa Makka ñaa ko tabax boobe ba toy tojatul xam sax waram téere yee wax lii fa yàlla waatira dare al Mustafa karaman dëran bi arfin shasiyin minka yàlla wasalli yàlla bi taslimi alayhi bi warawhi roha bi rayhaan yàlla du ngeen xamul adi yonen am ci àdduna ji bu yàlla yónnee ko bil ayaat yàlla su ngeen ma dégloo ma wax leen at yaak la ca xew ak bés ba Jibril ñëwee bil waxi yàlla yeneen ñeneen fukki at lay am ñu yónni ko far lil insi wal jinni wal amlaak yàlla njël Makka bam laa gisee Jibrilu daana gewen lu ma juróom benn weer bil xaq yàlla mbiram géwéntam raw te pees na raw téléphone day dugg xalwaa ka woor fil xaar yàlla kera ba njal Makka duggee xaar xunti mana hamdan wa shukran al muxtaar yàlla mu nekk fay jaamu rabbil arshi fani fan bi zikri wal fikri wa tasbih yàlla bi diini maam sun Ibrahima lañ ko joxoon ba yàlla yónnee fa bis Jibrilu yàlla ci weeru koor la ko Jibril feeñ wax yi ko bés ci fukki fan ak juróom ñaar wóor na yàlla ci laylatul xadri fii li leen ji wax wér la Mustafa jëkka gis Jibrilu yàlla ay woote am na ca ngir mawlid ba wax na ba wax net ak juróom ñetti fan ci gàmmo yàlla way xiili xaale ya ñang na weeru gàmmo la ñaa
naa weeru koor la ko jibril feeñ yàllaw ñaana kasun ci rajab ñaana ci gàmma yabun yàlla ko xam ak rasulullahi yàllaw ñaana juróom ñaari fan lay ñëw di altine bés ngir altine di bésu yonen ba yàllaw jibrilu ñëw moo rasulullahi naa ko waxal jàngal ba muy ñetti yoon muy lox fa yàllaw mun naa ko man masuma dal jàng booba ba tey ana nabiyun ummiyun wóor na yàllaw jibrilu tafli ca biir gémmiñ ga dal di ko sax mu dal di wax alama linsaana yàllaw jibrilu naa mustafa iqra bismi rabbika qum yaa ayyuha mudassiru tahiru yàllaw ansirin naasa bil qur'ani wadu ila sabili rabbika bil ayati yàllaw jibrilu tab dal di kadda dañoo feete diwal jibrilu jàngal ko foofe njàpp yàllaw jibrilu jiite ko foofe ñaari rakke nemes ila samawati fil amlaaki yàllaw njol makka jekki fa tey lox yatti waxtu yu mad ba xel ma del see mu ñëw saabal ko yàllaw waraqatun wa xadijatun wa xayruma njooña ko wax naa ko mooy jibrilu yàllaw ñu teg ca ay fani fan jibrilu neeti jalañ naa yaa muzammil yàllahu yàllaw ñu dal ne xam ne rasulullahi ñëw na bu wer jébbal ma dal woy gay tukkee fa yàllaw waxatira na dari al mustafa karaman dara bi arfin shasiyil minka yàllaw wasalliyana bi taslimi alayhi bihi warawiro bi rayhan yàllaw dellul keroog mustafa woote ca makkata yow ku jëkk gëm mustafa tey góor fa yàllaw wa siddiqu rafiqul xaar wa dawma mooy baay Aysatin moo gëm fa yàllaw abu shirafi mina sibyaani moo njëkk gëm ya ndaw ñëwoon ca Xuraysin siiw na yàllaw awam na ammi rasulillahi boo ko xamul zawjul batuli aliyun karamallahu jigéen ñëwoon ca Xuraysin boole seen nañu day Xadijatu jëkk a gëm yonen ba yàllaw bur yàlla xar nab xalam tabal ca Madana xelam du xel-xeli lut njol Makka yàllaw Zeynum na Harisatal mawla du moo njëkk a gëm tey kuñ boyal bi rasulillahi yàllaw Bilaalu moo njëkk a gëm tey kuñ yele abadan Banu Umayyata soo nañ ko yàllaw yónneen ba wax na Ababakrin ba ñëw di ko jot mu boole kook jot ko jox yónneen ba yàllaw njol Makka far ko gorel muy noddu waxtu jot bur yàlla far ko gorel fi naari yàllaw kere ba njol Makka wuy jee yàlla noddu ga jot Bilaal noddu ca jàkkay tay ba yàllaw ashhadu anna muhammadan janal naka jib jàkkay madinatu jooy far xaacu yàllaw keroog la dal di bayin noddam ba nam fa bawoo noddul ca jàkka ja ngir njol Makka yàllaw waatira na dariyal mustafa karaman dëral bi arfin shasiyin min ka yàllaw wasalliyalna bi taslimi alayhi bi warawihi rabi rayhan yàllaw ma dellu wax leen ba ngeen xam gaaye jébbal woon ci jëkk gàddaay ga fi lislaami yàllaw Usmaanu jébbalu sunu rey ni moo jëkk gëm Banu Umayyata seen askan wa yàllaw Zaadun Sa'iidun wa Talhatun Zubayru moo kasab nu Awfin ñi léegam booba yàllaw
Zaadun Saïd wa Talhatun Zubayr huma kazab naaw fin ñëlee gëm booba yàllaaw Isa ba ñooy asharatun yañ naa mubasharatun bi jannatil xuldi fil janaati yàllaaw yii fukk lañ war la loon aljana war lu gu wer yal na nu njéggal ca seen njéggal ga yàllaaw yii fukk dañ daaberoo yoneen ba ngir garagal di nebbu yéefar ya seenu jaamu yàllaaw te mooma lañu nebbuy julli kenn du beral sakkaa di noddu walaay li xaama yàllaaw fi daari lar xam la yoneen nekkaay fani fan moggaaya jébbaloo ñuy jaamu yàllaaw keroog la yàlla yebal jibril mu fekk Omar mu tëdd bis mook Abu Jahlin fa yàllaaw mu dal di koy nas pinga liimaana dal dene mes mu yeewu romb Abu Jahlin fa yàllaaw fekkoon na yoneen di ñaana yàlla yaari Omar yooye ca Makka mu jël Faaruuxu yàllaaw bésub keroog la Omar nasru ga ñëw na nërëm toj taax ya noddu li xaam ñuy julli yàllaaw fekkoon na Sayyiduna Amsatu jébbalu woon ca bëkk démb sa mooy baay tax ba yàllaaw njol Makka bég na keroog waa Makka mer nañu ngir lislaam taxaw na keroog bi diin yàllaaw fekkoon na ñuy nëbbu seenu jaamu ay ati at kem yati at la ca mawlil wax fa yàllaaw ba bés ba laayal bir wàcce ca Madina wasda bi ma tuumaru bal gaaya yàllaaw bésub keroog lañ ko naaw Faaruuxu sayyiduna laysul ida izzatul islaam yàllaaw wa yawma aslama Faaruuxul huda Umarun keroog la lislaam taxaw bi diin yàllaaw Faaruuxu ñëw dal di woo mbooloo ma ñépp taxaw li diini wal xaqi wal islaami yàllaaw moo taj xërëm ya saxal tawhiid ja ñépp wedem kenn dootu leew toog rasulullahi yàllaaw lislaam taxaw te mu kéefér daanu faf na jirim njébbal ma dal saaba yay xas foofa yàllaaw jibriilu ñëw na keroog njébbal ma ngir ga xamal waa Makka mbooti xomar fil jahri yàllaaw mooli manana ilaamal fataa Umarun bujraali ali sama wal ardi yàllaaw ca njëkk loole Aboo Jahlin yumen na ko bes ñëw bett saaba yak mook yéeféer ya yàllaaw ñu daldi dër daldi xeex ak ñoom ñu daw ba ne mes daxa dun nu habbi waxaas dur leen fa yàllaaw keroog la gis dambi yéeféer jëkka tuuru bu wer ci seen diggante ki waa lislaami yàllaaw door nañ Bilaal te door Xabbaab ba dàq fa nin door nañ Ximaar doomi Yaasin foofa yàllaaw Yaasin ca door yàlla faatoo Mustafa ko julee ñu rob ko tabbal ko fil janaati yàllaaw bésub keroog la Abu Jahlin de xaacu ba jam jigéen ba sum yata ngir bañ yàlla yàllaaw kañoom ku ñaw ko la xacce xar jam ko ci pay ngir bañ mu ànd ak rasulullahi yàllaaw moo jëkk faatu ci lislaam tey jigéen ju shahid yonen ba tabbal ko fil janaati yàllaaw te moo mahat la balaa ak mbes mu kenn gisagul ñëw Makka jeexal ko fa gaagal ko yàllaaw ba mbas ma teesee ñu xëy gàddaay ilaa basin réewam Najaasi buurab jaye yàllaaw mu daldi laqu Abu Taalib waar ko bu wer ba yàlla delloo ko mook saabaam ye yàllaaw te moomaat lañ digal yoneen baak ña ko dar xiyaama baadin mina saati yàllaaw te moomaat lañ dugal ay naafilaake xalam ak ñaari rakkay suba ngoon wóor na yàllaaw
di wàcce ay laaya fil quraani tey nasaxal ay hatte yuñ dugaloon min xablu yàllaaw wa maata baayam Abu Taalib ca moomaleed di fukki fan ak juróom ci wu kori yàllaaw Xadiijatu ak Abu Taalib ma maata wuma fukkeeli at mañ ko yónnee wóor na yàllaaw mawlid ba wuute na caag sabbaana moom lañu wax ni weeru koor la ca amal wus ni yàllaaw kem ñetti fan lañ rawante ndaw musiba mu rey balaa ba tar na alal asaabi yàllaaw ya moo mahal rasulullahi génn weret Seydoo ka santoon mu dem Taayif fa yàllaaw loola di ñaareeli gàddaayam la téere wax leeral na Taayif ak Saqiif fa yàllaaw yéeféere dam nañ ko moog Zeydu naari satin door nañ ko ay doj ba xaañ yoneen ba yàllaaw géer Xuraysin di xar yoneen ku nekk di wax ñu boole ko galo yaag saay-saay sa yàllaaw ñu xëy ko war di ko sànni doj ñele yee joriyat ba yaari dallam yare xoo damm yàllaaw bam jàq bay bëgga ñaan buur yàlla ak wàllu far ngir dur ya ak xas ya ak jam-jam ya yàllaaw malaaka yi yàlla wakkeel dox ya faf ne jasar ne Mustafa noo ngi noo lay wàllu yàllaaw malaaka yi yàlla wakkeel dox ya faw ne jasar ne Mustafa noo ngi noo lay wàllu yàllaaw suñ yaari dox ya ñu naa fii laj xabay ne lanuy pop këpp leen ko ñu raat farxal ko yàllaaw njol Makka won fa malaakoy doj ya raamatoo nañ leen yërëm ndax ñu jur ñuy topp yàllaaw mboolem malaaka ya dem yéeféer ya dem ne tasax njol Makka ak Zeydu way Taayif fa yàllaaw Taayif la Jibril wàcce saaru julli mu ñëw jineem yi jébbalu ànd ak nit ña yàllaaw xese bu jinne xajul fii teere yee ma ko wax mawlin waxul ka dako neenal fa yàllaaw yoneen ba sax na fa Taayif am faren ba dewen réew mépp jébbalu saawaay del si yàllaaw atira na darixal Mustafa karaman dëhran bi arfin shasin min ka yàllaaw wasalliyanna bi taslimi alayhi bi warawihi bi rayhaan yàllaaw déglul ma wax la rañaanam Mustafa ma ñu dem ila samaawaati moo Jibriilu yàllaaw nit ak juróom ñaar ci guddiw gaaw lañ ko ne cas ci aw Rajab jëme kaw muy woy ji yàllaaw juróomi weer mbaa juróom bennam la téere yi wax le woy ji yàlla atam gàddaay ka yàllaaw soral amiin maal amiin ji wax rey waxal amiiri mbindam Cheikh Bamba yàllaaw nit ak juróom ñetti fan Jibriilu ñëw di kawoo naa yaa amiin oo yaa maamoonu yàllaaw rañaane Makka tajaar baytil muqaddasi war waxal buraaxi no yoog yoneen ya yàllaaw buur yàlla dekkal na yoneen yépp keroog bañ julli ànd ak Rasulullaahi yàllaaw Jibriilu tungoog Rasulullaahi fas wañu wey bisiratil muntaha mu yam fa yàllaaw mu xar juróom ñaari kiiraay yépp wuntu ya toñ mu seppi kow xal ngir xar baax ya yàllaaw mu romb si asamaaw ma sunu Aadama jóg sukkal ko raamal ko moom mbooloo ma yàllaaw keroo la gis ruuyu wee ak ruuyu ñool ne kurung def yaari joor seq sun maam haada yàllaaw Jibril nu way taxe yaa ngay ree di weex abadan safaan ya jooy nañ ba ñuul kay rammu yàllaaw foofee la gis góor gu màggat yor jigéen gu ko moor ñaggay sukkal naa ko kaay muy dam fa yàllaaw Jibrilu pis ko ne boo woyu jee sa xeet we du raw dawal bu baax àdduna ak Ibliisa yàllaaw
mu romb ñaareel ba gis Isa ibnu Maryama ak Yahya lazi uhtiyal ahkaama yàllaaw keroog la gis aw jigéen ñuy moy ci àdduna ji ñu wekk seen ween ya ñuy xandaalu yàllaaw mu dellu gis foofe góor ñuy moy ci àdduna ji ñu wekk seen geen ya ñuy xandaalu yàllaaw mu romb ñettal ba ànd ak taar ba Yuusufa jëg raamal ko leer yay gëndoole arsh yàllaaw keroog la gis ab kuréel buy romb yam bu wuñal dem reer ci medd mu kenn toggul fa yàllaaw mu laaj ko Jibril mu naa mooy gaaya deñ ci jabar tey dox di wut lu haram gannaaw ga yàllaaw Idriisu yonen ba daa dëkkeek durus abadan rasul ñeneen teel sa lañ feeroo fa yàllaaw keroog la gis ab kuréel buy wanni xal abadan muy lakk seen butiin ñuy yuuxu yàllaaw mu laaj ko Jibril mu naa mooy gaaya lekk riba di fab alal ci jirim tey tooñ fa yàllaaw Haaruna raamal na yonel man korom bu di wey ca biir juróom benn kiiraayam foofa yàllaaw keroog la gis ab kuréel bu yàpp seenu yaram ñuy sesa seen tuñ ak seen gët ya yàllaaw mu laaj ko Jibril mu naa mooy gar bu yay jami tuñ tey rege joo kay waree looy faaru yàllaaw Musaa lazi kalamal mawla taxaw nañu ngir daaroom jamang ta juróom bennel ba yàllaaw keroog la gis babiyon boo xam ne man cangaras ñeneen ti koñ ya di génnem ndox fa yàllaaw mu laaj ko Jibril mu naa mooy ndox yaal janaam ñol la lema soow ndoxam ñol maa ngi yàllaaw mu romb maam sun Ibrahima kam njakaroy maam Cerno toog ca juróom ñaareel ba yàllaaw keroog la gis ay malaaka yu buur yu sàppe taxaw te masu ñoo sëgg ngir jol Màkka yàllaaw mu gis malaaka yu sujjoot sëgg jëm abadan te masu ñoo siggi ngir wormaal ko yàllaaw Jibril leen gaaya sujjootoon siggi leen te noyo ña taxawoon sëgg ngir wormaal ko yàllaaw keroog la jol Makka xem julli far ko dugal jullee di jaamu malaaka yi yàlla yàllaaw Jibril gunge Rasulullaay bajjo ba wey li Sidratil Muntaha gis yàlla yàllaaw muy xooti deele ya leer yay jolle tabbi aras ak kursi yoog malakooti laahi yàllaaw foofee la gis xale ma bur yàlla muy bindukun di kerkari bind xatey mbir ya yàllaaw bur yàlla deppees Rasulullaay leer ga taxaw waa peyi bara ngir nga màggal nguur ga yàllaaw yonen ba dal dina yoo bur yàlla fay ko mu wey mboolem malaaka ya sabbal foofa yàllaaw jege na buur kem xelaat xejamtali lañu wax ci alxuraan te nga yër wa nañ mi yàllaaw mooy xaaba xaw say ni déglul lem xamoo ko bu wer bur yàlla moo sopp yonen woo ko yàllaaw kera la fab satir lillaam yépp joo ko mu yor ngir fonk yonen ba xeetam wa yàllaaw juróomi julli seenam lim reyoon na ba man juróom fukk ak naafilay saxaat yàllaaw ba Mustafa dellu si Muusa teral ko bu wer sargal ko laaj ko boroomam foofa yàllaaw yonen xebaar ko le xew ak lañ dogal ci ñoñam Muusa digal ko ne dellul wàññi yàllaaw sa xeet wi kan xattanuñ boobe dogal abada te yàlla kat loo ko laaj am loola yàllaaw muy dem di del si ca Muusa dox diggante ba far ay yooni yoon ba ñu wàññi julli yàllaaw juróomi julli fooleen julli am nga du man yool ak juróom fukki julli booba yàllaaw buur yàlla kay yal na fay Muusa mu njëkk ma fay Muusa mu mujj mi fay mbooloo mi yàllaaw fay Mustafa mooma fay mi Mustafa lu rafet gannaaw ba yàlla fayee Cheikh Bamba yàllaaw